déglul ma wax la mawlidu rasuli magal guddi gàmmu ga jar na suuli déglul ma wax la mawlidu rasuli magal guddi gàmmu ga jar na suuli déglul ma wax la mawlidu rasuli magal guddi gàmmu ga jar na suuli laylatu mawlidi rasulillahi moo di guddi gàmmu fi nun billahi Bamba ne woo judub rasulillahi mooy fukki fan ak ñaar bi tuuti laay tax si ma xoo magal juddub rasula mooy ndayu magal yëpp dootul suula tax si ma bi sunnati rasuli la Bamba wax ca jës boo dee ca xooli yaquduna li jannatil naqimi waaju ko magal duutul dem jaxiimi fama ñuwaasi mawlida ci Bamba monu xamal gàmmuk Sëriñ Masamba Cheikh Bamba ne kuy gàmmu ngir Yonent ba inshaa kenn du la xisaab ca bis ba Cheikh Bamba ne kuy gàmmu ngir Yonent ba inshaa kenn du la xisaab ca bis ba fala yu xaasamu daala Bamba waxoon ca jës bu gàmmu leen te Bamba fa kullu man xad xadara la Bamba waxoon ca jës bu bul di wuti bis ba Cheikh Bamba ne ku teewe guddi gàmmu di jox ñam tey jox alal ñey gàmmu walaw bi qadri diramin la Bamba waxoon ca jës bu tàgg gën sa jël ba Cheikh Bamba ne ku jox dërëm koy gàmmu mel nga ni teewe nga Badar tey rammu teewe una yi nin dellu teewaay bar dimbali njool maaka ca ñoon ñu koy lor ixyaaqu mawlidil basiir la Bamba waxoon ca jës bu nix ma tubaak tey baak yow mi ni yàlla wa duyoo la Bamba dellooti wax ma bëgg Seexi Bamba Seex Bamba ne dundal guddi Rasuulu day taxa dundu taxa wér am mbooloo fii sifaa'un li sudur la Bamba waxoon ku gaamu yàlla leeral xol ba laylatul mawlidi nabi xibaaram mu ne su ko xamal wolof ni yaaram xajul ci waxtaani wolof ni Mustafa gënee la gàmmu gënee màggal kilifa déglul ma wax la waaja njëkk a gàmmu gannaaw Rasulullaay moo ko sàmm Aboo Sayid moo njëkk a feeñal gàmmu ca xarnu saalisu la moo ni ramoo Aboo Sayid moo njëkk a feeñal gàmmu ca xarnu saalisu la moo ni ramoo borom tasawuf la bu dukkoon Irbil ba mel ni mbër mu rëy ma dëkkoon Jurbel borom tasawuf la bu dëkkoon Irbil ba mel ni mbër mu rëy ma dëkkoon Jurbel laylatul mawlidi nabi lay fagul ren ba déwén lum sàkku jox ñee màggal fooxo na gaaya daa jeex ca Badari ba ca Unaynin dara jaam ak a bari taalif na ay mawlid yu dee fi gamoo yi xam le mbuuti Mustafa ak gàmmu gis naa mu naa dërëm bu dem ci gàmmu doy na xusuk dërëm te moo lay rammu jox la ñaar jox la juróom ñaar fukki junni dinaar te ña fa teew dootuñu tàbbi fi naar
jox la juróom-ñaar fukki junni dinaar te ña fa teew dootuñu tabbi fi naar jox la juróom-ñaari fukki junni hasanaat farsa juróom-ñaari fukki junni sayyiat wubbi juróom-ñaari fukki junni wunt ca ndambi xeewal ya boromam di sant ma juróom-ñaar fukki junni wunt wunti mbala ak mbas sa kër du gent te gan gu ñëw yoraale junni barakaat suy dellu yóbbu ñaari junni hasanaat ti tibb bu nekk alfu awja wa alfu mratin wa zawja mooy junni bi jigéen ci wóoru lay ni ñu jox borom gàmmu ga doona may ni yowmal xiyaam suy dekke jaari Tuuba kër Mustafa mak yoo mbaate Tuuba yowmal xiyaam suy dekke jaari Tuuba